dafa dellu si nag ci dénkaane borom Tuuba yi nga toll ci dénkaane ba mu waxee naa Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara la nee na mësuma def luy rusloo sama taalibe waaye bëgguma it sama taalibe di def lu may rusloo. dénkaan ba ci topp Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara la daa waxoon ne na ngeen sàkkoo am fa sunu borom la nga xam ne du ko jox ab yéefar du ko jox ab saay-saay te moo di ngërëmam moom yàlla. ba ca topp Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara la nee na seytaane bi mu xoolee sama digg ak sama borom ni mu jege te mu xam ne mënta fexe ba yàq ko la ne naa ko ñaawal. ni mu koy ñaawale nag moo di ku mu gis melul na mu war a mel mu ne ko demal tuddoo kale. ba ca topp mu ne Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara la nee na jàmbaar dëgg day du xuloo du xeex day muñ ba am la mu bëgg wala man sabara wa xafar inna dalika la min hazmil umuur. dénkaan ba ci topp mu ne Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara la nee na na ngeen góorgóorlu ci ak njub ku ci dëng nu dan niiru la boo toppee ak njub nu fat la ndax du nu ànd ak ku yàqu. na ngeen góorgóorlu ci ak njub ku ci dëng nu dan niiru la boo toppee ak njub nag nu fat la ndax du nu ànd ak ku yàqu. bam ci tofal leen xekk ma la ne sëriñ bi daa waxoon ne ku xat ba mel ne gaynde wéet ba mel ne gaynde. loolu da caa bëgg a soññee rek ci jikko ju rafet ak nangoo muñ suñ borom waxee walaw kunta faddan ghalidal qalbi lan faddu min hawlik. bëgg a soññe kon ci ak lewet ak mën a muñ ak taqoo jikko ju rafet